مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. bokk mi laaj nee na julli gi sëriñ bi wax ci Majmahun Nurayni ne bisu àjjuma lañ koy julli ci jàng Iza Zulzilati, muy laaj ba xam ci guddi gi lañ koy julli wala ci bëccëg bi. waaye yawmul jumu'ati de mooy bisu àjjuma, suñ ko waxee guddi gi la ak bëccëg bi. xanaa alxames bu jant bi sooyee lay tàmbuli ba fanaan xëy ajjuma ba jant bi sowaat, foofu la yem. ñaare lu ñu wax rek ne la yawmul jumu'ati la, boo ko defee ci guddi gi baax na, boo ko defee ci bëccëg baax na. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne borom këram daa wax ne fase na ko ñetti yoon, soxna si nag ne fase wuñ ko ñetti yoon, muy laaj atteb lislaam ci loolu. waaw li borom kër bi wax lañuy jàpp, ndax fase mën na koo fase sa du ko yëg sax nag, ndax fase moom soxna si yëg ko ak mu ami seere ak mu ñàkk ko am ñoo ci am. waaye ji saa yi waxee ne fase na rek fase bi tàbbi na, kon su waxee ne fase na soxnaam ñetti yoon loolu la yëg saa yaa di jàpp. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañ leen di labal tabaski, nee na lu mel ne armée dañ lay labal ngir nga tabaski waaye ñu la koy dagg nag par ndànk, muy ndax loolu ku ko def dina am tabaski. waaw incha allah dina am tabaski de, waaye bu fekkee ne ci noonu dong la ko mën a amee tabaski waru ko, ndax lislaam santaane wut ñuy lekk tabaski ku ko mën na wax. waaye nit ki nag bu góorgóorlu wala bokk ren lab def ko it bu ko defee yàlla mën na ko nangu incha allah, waaye waru ko woon nag ginnaaw mënu ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi fi ku mbokkal ndey ak baay ak baayam, nan lañ koy miraas? kooka lam bàyyi lépp bàyyam ko moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am xadis bu nekk ci imam Muslim nee na ci wax ne ku ñëw ci jàkk fekk iman di xutba na nga julli ñaar rakkaate gàttal ko. nee na mu dégg fii nag ay fataawe yoo xam ne day wax ne dañuy sib maanaam bu iman di xutba ngay naafila, muy laaj loolu. waaw ci mazhabu al imam Malik day bu ilimaan di xutba naafila dafa xaraam, du sax si waaye dañ ko def xaraam. loolu nag fi ñu ko teg ñoom bokk na ca xadis boobu ñu wax ne moom la yonent salaam wax, dafa am yenn xadis yi wax loo xam ne ñoom lañ ci déggee daa wuuteeg loolu. xadis nit ñëw na ci jàkka ji ñuy xutba muy jéggat yonent salaam da ko seen ne ko toogal, yaa ngi lor nit ñi, te néew ko julli. lu jële si julli googu naafila la, te déglu xutba farata la. gis ne ñaari ndigal bu dajee ndigal li gën a sàddlu ko lañ war a jëf, moo tax ñoom dañuy tere ci masab bi bu imaam bi xutba ñuy naafila. te loolu it Malik daa bokk ci dalwaayam amalu ahlil madina, li mu fekk waa Madina di ko def. bu xadis bu wër rote it day mel ne lam fekk waa Madina di ko def day tekki ne kon xadis bi dañ ko nasaxal, kon la yéen asalaam mujj di def mooy la waa Madina lam fekk waa Madina di ko def. loolu bokk na ci yi ñuy dellu ba wax ne bu imaam di xutba dañuy tere ku julli, ndax tere ab sa digle lu baax ak tere safaan loolu farata la, te dañ koy tere ci waxtu woowu. ndax buñ doon xutba am koy wax nga ne ko noppil, loolu rek dañuy tere ko def, te loolu nahyu anil munkar la, tere lu bon la, te loolu farata la. waaye jamono ji dañ koy tere, dañuy wax nag ne fu ñuy teree farata kon naafila moom moo gën a ci tere ko su boobaa. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ci dal ga fekk fa xar yu góor yi, fekk yu ñu tàpp yi, fekk yu jigéen yi. nee na mu dem taamu jënd xar mu ñu tàpp wala jënd mu jigéen, ndax dina am tabaski? waaw dina am tabaski, ndax yooyu dañoo sopp rek. xar mi ngi tabaski doon mu góor muñ tàpput, boobu moom am góor muñ tàpp, boo ko amut am mu jigéen. su amul benn ci ñett yooyu nag door a jël bay wu góor wuñ tàpput, bay wu góor wuñ tàpp, bay wu jigéen, noonu lañ koy toppal. loolu toftale goo dañ koo sopp rek. lu dul nag ne xar mi ñu tàpp daa gën a duuf, bu fekkee ne xar mi ñu tàpp moo gën a duuf mi ñu tàpput, su boobaa jël xar mi ñu tàpp moo gën jël mi nga xam ne tàppuñ ko. wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am rakkam jigéen mu di ko yóbbu màkk waaye nee na rakk jigéen ñi nag dafa néew doole lool te am na doom ju góor joo xam ne amul dara bu ñëwee ci kër gi sax amul fu mu dëkk di fanaan ci këri jàmbur mu ne ndax dimbale woon ko mu am fu mu dëkk gënul ci moom mu di ko yóbbu màkk waaw kay ndax dem màkk moom koo xam ne mënu ko waru ko ak jaamu yàlla la boo xam ne ki ko man la war kon soxna soosu nga xam ne moom dañ ko yóbbu te moom amut moom aj màkk waru ko kon dimbale ko ba mu am fu mu dëkk man naa am boobaa sax doomu ji wala moom mën a liggéey ginnaaw boobu ëllëgee mu am lu ko mat lu tax mën a yóbbu mooy mën a dem màkk suba loolu gën a yey ndax ndimbal lu ëpp gën a yaatu rek moo ëpp njëriñ jaamu yàlla gi nag ak jaamu yàlla la dëgg na lu baax la bu am njëriñ la waaye ci kaw nit mu war ko su ko warut moom bu ko defut amut bàkkaar amut yenn yaraanga ndax yàlla miy santaane moo ko teggil ndax moo ko xañ kàttan gi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li ñu wax ne ku njëkk ren li njëkk ilimaan ci bisub tabaski amoo tabaski muy laaj ndax loolu lu wér la ak bu wéree ndax am na ab delluwaay waaw ci mazhab Maalik lu wér la ku njëkk ren sa ilimaan amoo tabaski loolu nag fi ñu ko teg am na xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci saxiix Muslim moo wax ne Jaabir nettali ko radiyallahu anhu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam mas naa julli ak ñun bisu tabaski ci Madina am ay nit ñu dem ren li jàppoon ne yonentu islam daa ren li maanaam laj nañ seen i gëléem daal ngir jàpp ne yonentu laj na ba mu ko yógee daa digal ña lajoon njëkk muy laj moom yonent bi ñu baamu ko ñu lajaat wax ne bu ñu laj nag lu dul daa laj moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci xadis boobu lañ sukkandiku ne ku njëkk ren li sa imam amoo tabaski wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam dafa armal di aj waaye nag yeexee labbayka toog lu yàgg daal te defu ko wala bëccëgub arafa bi ñëwut arafa wala deful tawaaful xudum wala mu def lu ñuy tere lu mel ne takk ab jaara wala yu mel noonu muy laaj ndax ñoo bokk ay àtte waaw aj Màkka de ku bàyyi waajib mooy lu ko war te mooy yooyu mu wax labbayka waajib la yendu arafa waajib la tawaaful xudum waajib la yooyu nag ku ko bàyyi da ngay tuur deret hadiyu moo lay war hadiyu mooy tuur deret di tàmbalee ci gëléem ba ci gàtt lu mu ci man baax na mooy ca foofa mu nekkee la koy defee su lottee ci loolu nag mu woor fukki fan yoo xam ne ñetti fan yi lay woore màkk diggante màkk ak Mina mu woor fa ñetti fan su ñibbisee nag wala feneen fu mën a dem mu mottali ko fukki fan mooy woor juróom-ñaari fan kon mën naa woor foofu ñetti fan bu ñu bisee woor juróom-ñaari fan yi loolu mooy ki def waajib ki bàyyi waajib waaye ku def lu ñuy tere nag fidyatu moo koy war moom kële hadiya ko war waaye ki def lu ñuy tere fidyatu moo koy war su man yooyu mu wax watu wala mu lawiku wala mu xeeñoo gët yooyu nga xam dañuy ko xas amal dañ ko koy tere wala mu takk lu peek ak yaramam wala mu sol ay yére su boobaa day jotu gi nag mooy dañ koy tànnaloo benn ci ñett yi tur deret mu itam mooy tàmbalee gileem ba ci gàtt lu mu ci mën a rendi mu rendi ko wala mu leel juróom benn miskin ku ne ñaari mudd wala mu woor ñetti fan yooyu day tànn benn ci def ko yooyu nag fu ko neex la koy defee moom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku sujjóot subhaanallahi yi ñu wax sabbal yàlla yi de daa am lim bu muy doon mu yem wala déet waaw moom day diggante ñett bu dee ku diib wala juróom benn yu bar ndax dañoo bëgg suur gi am ak dal kon bu fa sa sàbbalee ñaan suy dañu bëgg nga boole sàbbal ak ñaan kon mën na ko def ñetti yoon bu dee yu bar bu dee ku bar mën na ko def juróom benn bu dee ku diib nag mën na ko def ñetti yoon bu dee nag maamum loom na koy def rek ba ilimaanam siggi moom nay sàbbal di ñaan ba ilimaan di siggi naka noonu taay it ku taaye ba noppi te sa ilimaan taayewut bu dee taay ju mujj la moom xam nga bu taay jeexee da ngay def salaatu ala nabi ñaan fii ilimaan salamalugut mën ngay ñaan sa soxla adduna yi àllaaxira boo ko mënee wax ci arab moo gën boo ko mën làkk woo ma mën ko ca ñaan booba ilimaan di salmalu wallahu taala alam mbokk mi laaj ilimaan buy jiite lan la war a yéene waaw ilimaan di julli yëpp moom day yéene julli moom ak kenn ku julli ñoom képp kuy julli da nga yéene li ngay def nii nga fas ci yéene julli dafa jaamu yàlla ndigalu yàlla bu fekkee nag ne daa julli gi day julli goo xam ne nekk am mbooloo sart la ci moom day boole yéene wala jiite day julli gi wér
lu mel ne ajjuma nga xam ne mbooloo koy def par kenn duñ ko def kooku imam day yéene julli day yéene jiite day yéene julli yéene jiite naka noonu bu ñuy boole julli timis ak gee bu doon taw wala mu lëndëm wala mu xiin waaw booba dañuy boole day yéene jiite naka noonu julli ragal buñ doon xare ba julli jot iliman xaaj mbooloo bi benn kuréel bi mu jiite leen benn rakka wala ñaar ñu àggale seen bopp ñenn ñi foofu it iliman day yéene jiite wala ku ñu wuutal iliman julli woon ba am ngànt xëcc ci keneen kooku nga xam daa yéene woon roy iliman léegi day yéene jiite nit ñi julli bi doon wér ci ñeenti barab yi dong nag la yéene jiite war iliman yi ci des yëpp iliman nit ki mën naa yéene julli nit ñoo roy ci moom ñu ñaan ñëpp seen julli day baax moom ba muy yéene mi léeg-léeg ñu kàbbar di julli yéene wu jiite kenn waaye ginnaaw bi ay nit ñëw seen ko kàbbar ci ginnaawam di roy ci moom ñoom yéene nañu roy ci moom ñëpp am julli incha allah wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dañoo dem rek koo xam ne dafa yor place nee na nag moom mu def fa caméra buy surveiller daal boo xam ne nee na ñoom bu ñuy dugg seen place ak bu ñuy génn lépp da leen gis muy laaj luy atteb loolu waaw bu fekkee ne gisut ci ñoom awra de nekkuñ ci xaala boo xam day gis seen awra loolu dara nekku ci mën naa am sax nag loolu am na njëriñ ndax dana aar këram aaral leen ndax ku fa def lu defuwut buñ dikkee mën na leen ko wan ñu xam ko def kum doon ku fa jël lu jaaduwut dana ko mën ko gis waaw am na njëriñ li baaxut daal mooy daf ko ci anam goo xam day di yëddu di gëstu seeni mbóot yoo xam ne yéen dañ koy nëbbu ni nit ki nëbbu ab jàmbur waru koo gis bu ci loolu nekkut la dara nekku ci rek wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku tukki dem ci barab boo xam ne dana fa am juróom benn fan waaye neen nag bu fa amee ñetti fan day génn doxaat loo xam ne mat na doxub wàññi julli muy laaj ndax kooku day wàññi julli wala déet waaw lii tax nit ki musaafir ñu ne ko bul wàññi ci barab mooy barab bi mu sax fa ñeenti fan yu jokkaloo yoo xam dana fa julli ñaar fukki julli te du ko génn su boobaa kooku dañuy wax ne ko ne diir bu muy ne ci dëkk ba moom bu mu wàññi waaye bu fekkee dafay am ay fan ñaari ñetti fan génnaat wala bu xëyee day génnaat doxaat kooka amut ñeenti fan yu jokkaloo ci benn dëkk kooku lu mu fa nekk lu mu yàgg-yàgg day wàññi julli wallahu taala alam mbokk mi laaj ñi nga xam ne dangay am këyitu xaalis woo xam dafa dagg ba nga xam ne tey boo ko doon jaayee wala nga di ko wecc nit du ko nangoo jël am ñoo xam nag nee na bu ñu koy boo ca banque bu mag ba moom mën leen koo delloo ñoom nag bu ñu koy jël ci yow bu dee 1000 francs masalan téeméer lañ koy jëlee ci yow muy laaj atte bi loolu ndax ñàkk tolloo gi waaw bu leeree ne mënu koo jariñoo yow di nga xam ne kenn mënutu ko jariñoo ci marché bi moom bu baax day mel ni amatul xim bi mu amoon su boobaa nag jaayoo ko ci lu yées ximaam dara nekku ci ndax jëmmi kayit yi du moo am xima bokkut ak xaalis bi nga xam ne bu doon fidda wala zahab nga xam ne xima bi ci jëmm ji la nekk kooku moom bu damm bi ak bu damm bi ñooyam waaye bu dee kayit yi nga xam ne moom nguur gee rek moo ne nangam la tolloo te bu xasee xotti ko wala mel na ni boo ko dee jaay ci jabe du jar faaw nga am lijjanti dem ca kaw door a gis ku la ko lijjantil loolu nit ki sañ na koo jaay ci njëggu yées lam doon jar wallahu taala alam bokk mi laaj nee na sàppe bu njëkk bi fekkee dafa am kenu ndax julee fa ngir am ngëneelu sàppe bu njëkk ak jàll ci sàppe ba ci ñaareel lu ci gën maanaam fi am ay kenu moom julee fa daa gënut lor maanaam ngànt rek moo watoon julee fa sàppe yi dañoo war a bàyyi kenu yi diggante yi kenu yi am ñu bañ koo sàppi ndax ñaareel dañ koy sib ngir dañ fay teg ay dàll ak yu mel noonu te loolu mën naa mu ànd ak sobe ñaareel bu fi loolu amut it day waral sàppe yi dagg moo tax li gën mooy fii am kenn yi bañ faa sàppe bu ñàkk jaxatee nag nit ñi bari lool ba kenn amatul fuñ kii nag ñu door sañu dugg foofu wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax dana dagan ci ab julit muy liggéey ci restaurant boo xam ne dañ fay jaay maam xuux di fa jaay sàngara moom mu fay liggéey di raxas ay bool yu demee noonu ak nag supermarché boo xam ne it dañ fay jaay sàngara yëpp ñu ki yor kees gi ñuy fay di fay si moom waaw baam xoox de ak sàngara jëflanteeg ñi koy jëfandikoo daganut ndax dimbulante ci bakkaar la kon di raxasal ay dab ñi koy naan loolu yaa ngi leen dimbali ci bakkaar di leen dajaleel xaalis ba it yaa ngi leen dimbali ci bakkaar kon fépp fu ñu jaayee sàngara wala maam xoox moom ab julli war fa liggéey benn xeetu liggéey boo xam ne day tax la ñooñee liggéey gën a jàppandi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na
fii ci Sénégal ndax réew yi nga xam ne ñoo den nag ñun seeni mataalix bokk ak mataalixu Sénégal ndax war nañoo mën a bokk di seeni weer nga xam ne foofu weeri feeñ rek ñu jàpp ne ñi ci des mën caa sukkandiku waaw loolu de mooy li ñu santaane moom ci mazhabu Imam Malik ñoom dañuy wax ne duñ bàyyi xel sax mataalix yi lu dul ni réew yi dañoo soree lool kon réew yu jege yi moom jàpp nañ ne foofu weeri feeñ mën naa yóbbaale ñu ci des li am solo foofu nag mooy ñi bàyyi xel ñi seen weer ndax da ci am dëkk yoo xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci ñeneen waaye seenu weer ñoom te mën naa am ña ñuy sukkandiku sore nañ lool nag ak Sénégal waaye réew moo ci xam nag ci seen biir réew la ñuy sukkandiku di gis seenu weer wa bu saxee ne weeri feeñ na bu ci lu wér su boobaa nag Sénégal mën na caa sukkandiku wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya ummada